Voilà, patriote yu La Rochelle ak Rochefort ñoo dajee tey kër coordinatrice Ndeye Cheikh la grande patriote mais Ndeye mais defet bu Ziguinchor noo ko gisee defetu Ibou Ndafa bi quoi. Ibou Ndafa de luñ ko def rek doyul waaye nag faut pas avoir confiance en lui. non match bi aller retour waaw la aller retour voilà mais ak lu ci mën ci xew rek ñun ñooy gagné président Sonko day am ndam inshallah. mais retour bi Dakar la de. waaw Dakar la mais Dakar dañuy gagné inshallah. mais Macky dafa miné Dakar cours de tribunaux yi nekk Dakar Macky dafa ko miné. waaye yàlla moo ko ëpp ay miin. te ñun yàlla lañ àndal président Sonko waxoon na ko yàlla rek laa gëm. ak population au Sénégal. macha allah te yàlla moom kenn du ko gëm ba pare di ko bañ a wóolu. dëgg la loolu moo ñu may ndam démb parce que ñëpp ñu ngi doon commencé perdre espoir. te juge bi décidé na que ne nañu delloowaat au plus vite président Sonko ci liste électorale yi ba pare jox ko ay fiches parrainage. waaw Ndeye lan moo tax juge bi débouté état bu Sénégal juge ci faveur du président Ousmane Sonko Sénégal yëpp di jubilé quoi te loolu doo ko gis dans les plus grandes démocraties ay France Allemagne États-Unis lu waral loolu. waa xam nga loi moom la juge bi juge démb parce que ñëpp xam nañ ne bu yoon doon dox Sénégal président Sonko du ñu demalante ak moom ay tribunal mais comme que Sénégal dundatuñu loi léegi mais juge bi moom loi la joxe démb mooy président Ousmane Sonko condamnation wam yëpp benn définitive ci donc loolu moo tax lu mu joxe démb c'était très normal mais lu tax nag sénégalais yëpp doon jubilé mooy dañu amatul woon benn espoir ci justice du Sénégal ndekete yow am na ba léegi ay magistrats dignes yoo xam ne dañuy fàttali le juge Kéba Mbaye donc loolu moo taxoon démb ñëpp kontaan parce que dañu perdre woon espoir ndax ak Macky Sall moom justice amatul Sénégal. kon juge Sabassy Faye il a sauvé l'honneur. l'honneur voilà ñu ngi koy sant bien vrai que day jaaxal nit ñi juge joxe droit joxe dëgg. ba pare nit ñi di ko remercier di ko jaajëfal parce que on avait soif de cette justice. voilà loolu moo tax démb nit ñi kontaanoon mais droit la joxe. kon yow loolu dañ ciy jàng ne Sénégal tey bu amoon justice équitable rek une justice indépendante jàmm moo fay. kon nit yi ñooy demal seen bopp ku jote ak nit sax yow yaay yàqamti dem tribunal wala dem sa procès pour ñu juger la mais léegi dañ lay tooñ sax Sénégal dañ lay tooñ surtout ñu nekk ci camp pouvoir bi dañ lay tooñ ba pare yow nga dem mais doo am benn espoir pour ñu jox la dëgg loolu moo tax juge Sabassy Faye vraiment ñu ngi koy jaajëfal te di wax nag Sénégal yépp le combat continue incha allah dañuy am ndam. lan ngay wax patriote yu La Rochelle ak Rochefort bi nga xam ne yow yaay coordinatrice bi pour ñu waajal parrainage lan nga leen ci wax. xanaa di leen wax rek mu ngi nii ku lu nekk nit soo gëmee yàlla rek comme président Ousmane Sonko chaque fois dina am aboutissement ndaxte comme li ma wax rek perdroon nañu espoir un peu donte que gëm nañ yàlla sax te xam nañ que ndam bi si ñun lay mujjee mais maa ngi jaajëfal patriote La Rochelle ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew ñoom ñëpp suma limee damay jum mais maa ngi remercier ñoom ñëpp di xam ne tey projet bi nga xam ne président Ousmane Sonko ak Pastef moom la porté ñoom dañ ko gëm puisque dañ ko gëm moo waral seen teewaay fii parce que ñu ci bëri dañu demoon liggéey te Europe ku nekk xam na ne Europe kenn amul jot mais ñoom ñëpp bàyyi nañ dañu wàcc liggéey bàyyi seen i activité du samedi ñëw teew fii ci réunion bi nga xam ne ñi ngi doon waxtaanee suñu parrainage yi donc ñi ngi xaar suñu fiche parrainage yi pour commencer suñuy parrainage te bés bu ñu commencé parrainage nag waa APR ak Benno Bokk Yaakaar dinañ xam ne lépp dëgg la. maa ngi leen di jaajëfal maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di leen remercier.